يقول سبت شيخ أحمد الأمين في جده المكين أحمد الأمين. يقول سبت شيخ أحمد الأمين في جده المكين أحمد الأمين. يقول سبت شيخ أحمد الأمين في جده المكين أحمد الأمين. يومي di nit xàmmee dëgg ak caaxaan déglul ma kañ boroom dëgg ak kéemaani kookaay boroom kuy mind yor na caabi dañuy ubbee aljanna kii nu faabi mooy doomi Seexi Bamba doomi mbër la te mbër la moom ku mu bëreel kat daan la. mooy doomi Seexi Bamba doomi mbër la te mbër la moom ku mu bëreel kat daan la. te mooy borom kaddu gi ak Mbàkke Kajoor bisu Mbàkkeem ba ku fa teew texe bu wóor képp ku dem siyaare Seexi Baara mel na ni dem nga ca ñappa woon Sarsar. Seex Bamba bindoon na bataaxal jox ko la mu ca wax rëy na ba ñépp yéem ko na leen ci doy képp ku bokk ci ñoñam du tabbi naari lañ ko seere mooy ngërëm. Seex Baara wàccoon na fi ngir yërmande ku dib jirib am nga fa buur yërmande. Seex Baara wàccoon na fi ngir yërmande ku dib jirib am nga fa buur yërmande. Seex Baara wàccoon na fi ngir yërmande ku dib jirim am nga fa buur yërmande. Seex Baara mbóot ma weesu nam wilaaya moo di donay ki fi saxal hidaaya. doktoor la woon demoon na sax bay dekkal daana dabig ruuk kiyee ka jar di màggal. daana faju maral saxal naataange daana faju ragg saxal kiiraange. daana faju maral saxal naataange daana faju ragg saxal kiiraange. ku jinne jàpp baate rab saytaan mu daal di faj cey kii kaam yërmande. ku jinne jàpp baate rab saytaane mu daal di faj cey kii kaam yërmande. ku jinne jàpp baate rab saytaane mu daal di faj cey kii kaam yërmande. ku jinne jàpp baate rab saytaane mu daal di faj cey kii kaam yërmande. kum masa yor xamal la yoonu yàlla saxal ci moom lislaam mu topp yàlla. seexal na seex bu rëy may sëñ ñaan la ak ma jaara. seexal na seex bu rëy may sëñ ñaan ak ku ñu naan mat jaara kay kéemaan la. seexal na seex bu rëy ban naan sëñ ñaan ak ku ñu naan mat jaara gay kéemaan la. ak ñeneen ñu du jeex ci duniya billahi moo jëf jëf yu rëy ci duniya. taalif na ay téere yu maktab yi na saadatul abraari ak bunyaana. taalif na ay téere taalif na ay téere taalif na ay téere taalif na ay téere yu maktab yi na saadatul abraari ak bunyaana. taalif na ay téere yu maktab yi na saadatul abraari ak bunyaana ak yeneen te mas la toog di xamlu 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 ak yeneen te mas la toog di xamlu. géej la gudduus ya rëy na lool taraglu ak yeneen te mas la toog di xamlu. géej la gudduus ya rëy na lool taraglu
sàkk ku mel ne Mama Njaay muy jooru bis bu fanaane jàng ñépp waaru sàkk ku mel ne Mama Njaay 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 muy jooru bis bu fanaane jàng ñépp waaru sàkk ku mel ne Mama Njaay muy jooru bis bu fanaane jàng ñépp waaru moo may ma koddu kase mi loo xam ne kenn masu koo maye ci gaa yi diine ma koddu moom du lakk feek yawmal xiyaam sawara ak galaasa bokk yem ci moom Ahmaduna Laminu yow amoo moroom tooñoo mi ndeef teg ca ragal nga sa boroom Ahmaduna Laminu yow amoo moroom tooñoo mi ndeef teg ca ragal nga sa boroom Ahmaduna Laminu yow amoo moroom tooñoo mi ndeef teg ca ragal nga sa boroom Seex Baara moom yàlla ko ñag te xaar ko ku masa tooñ Seex Baara yàlla faat ko Seex Baara moom yàlla ko ñag te xaar ko ku masa tooñ Seex Baara yàlla faat ko la fi nekkoon ba tey billahi jógu fi ku moytuwul ñoñam ñi leen nga jóge fi ku lee bégal yàlla bégal la abada ku leen meral yàlla meral la abada sanc na ay njënd yu rëy ci Sénégal tarbiya ay kuréel yu rëy ci Sénégal kon yow mii di way te nga taxaw lu seetlu te xam ni doo jot asakay kan wóolu mbiram ya rëy na rëy ga ëpp na xalaat ëpp na xel billahi yow amal xalaat kon nag ku dégg yi le way tam neex ko yal na ko Seex Baara safoo te yiir ko kon nag ku dégg yi le way tam neex ko yal na ko Seex Baara Mbàkke safoo te yiir ko kon nag ku dégg yi le way tam neex ko yal na ko Seex Baara Mbàkke safoo te yiir ko kon nag ku dégg yi le way tam neex ko yal na ko Seex Baara Mbàkke safoo te yiir ko kon nag ku dégg yi le way tam neex ko yal na ko Seex Baara Mbàkke safoo te yiir ko kon nag ku dégg yi le way tamu neex ko yal na ko Seex Baara Mbàkke safoo te yiir ko képp ku jàng yi le way ngir yàlla yal na la yàlla baal ëllëg tarus la naazimuhu taalibuhu alxaqiiru wa sibtuhu daifu walfaqiiru naazimuhu taalibuhu alxaqiiru wa sibtuhu daifu walfaqiiru wasmuhu muhammadul makiyu ibnu basirin moo ko way waliyu wasmuhu muhammadul makiyu ibnul waliyu moo ko way waliyu wasmuhu muhammadul makiyu ibnu basirin moo ko way waliyu képp ku dib jullit te gëm Seex Bamba na moytu def lu neexul Seex Bamba képp ku dib jullit te gëm Seexi Bamba na moytu def lu dul lu neex Seex Bamba képp ku dib jullit te gëm Seexi Bamba na moytu def lu dul lu neex Seex Bamba te jox mbiram ya yépp Seexi Bamba te jox mbiram ya yépp Seexi Bamba te bañ a tiit ëllëg te gëm sañ-sañ ba te jox mbiram yépp Seexi Bamba te bañ a tiit ëllëg te gëm sañ-sañ ba te jox mbiram yépp Seexi Bamba te bañ a tiit ëllëg te gëm sañ-sañ ba giñ naa ni waat naa ni ku gëm Seexi Bamba te gëm nga di wér du lakk ngir sañ-sañ ba giñ naa ni waat naa ni ku gëm Seexi Bamba te gëm nga wér du lakk ngir sañ-sañ ba giñ naa ni waat naa ni ku gëm Seexi Bamba te gëm nga wér du lakk ngir sañ-sañ ba
waaye na topp yàlla ngir Seex Bamba loolu la digle teg ca roy yonen ba waaye na topp yàlla ngir Seex Bamba loolu la digle teg ca roy yonen ba waykat bi moo di taalibeb Seex Bamba dellu di ab jaamam te gëm Seexi Bamba waykat bi moo di taalibeb Seexi Bamba dellu di ab jaam te gëm Seexi Bamba waykat bi moo di taalibeb Seexi Bamba dellu di ab jaam te gëm Seexi Bamba turam wa moo di Moodu Abdullahi di doomi Seex Bas Xujja Kanzulaay turam wa moo di Moodu Abdullahi di doomi Seex Bas Xujja Kanzulaay salaatu rabbina ma salaami ala rasulillahi fi dawaami wa alihi ma saxaabatil kiraami wa seeqina alqadiimi mi joxey maraam wa alihi ma saxaabatil kiraam wa seeqina alqadiimi mi joxey maraam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin suñu baram Mbakke yàlla na suñu borom yokki leeram barke borom Tuubaa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim